toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Donc bi mooy 5e édition chaque année ñu def xarafal boo xoolee rek année bële ñu ngi woon ci 1751 xale ci campagne bi yëpp bi passé ñu ngi ci 1536 tey dooraat nañ ko tey dafa nekk ci calendrier parcelle parents yi di leen xaar parce que aussi ku bëgg bañ ko jamono metti na donc lii da leen di soulager parce que dañ leen di xarafal mais jox leen yëpp yëre yëpp jox leen yëpp accompagner leen et loolu mooy politique c'est être au chevet des populations jàppale ñi nga dëkkal ci li nga man et loolu la génération originale di dem di ko def avec la grande coalition Gëm Sa Bopp. parce que en amont dafa am une très bonne organisation avec la génération originale qui est structurée que aujourd'hui fu ñu mënti dem dañuy def ay réunions préparatoires préparer le terrain ñëw mais aujourd'hui on a l'habitude loo def 5 ans tey ji vraiment xam nga ko. donc organisation bu am doole la ñu yor boo xam ne dafa maye parcelle que tey ñu ngi def liggéey bu am solo la génération originale au niveau de la commune. fii la gën a tare dund gi fii la gën a méttee condition de vie yi vraiment fii la gën a métti muy wàllu santé muy wàllu éducation muy wàllu cadre de vie tey taw yi am rek ñëpp gis nañ ne parcelle bu xiinee rek parcelle inondée donc les gens sont fatigués eau yi dafay refouler eau usée ànd ak ndoxu taw bi. mais loolu aussi ñëpp ñu ngi koy dund te grande coalition lii ko tax a jóg mooy askan wi donc métit bu ñu gis buy dal ci askan bi dinañ ko toog dinañ ko décrire indi ay solution parce que du ñu toog di kaas rek mais dañuy indi ay solution et loolu mooy philosophie la grande coalition Gëm Sa Bopp et gëm nañ ne tey sénégalais yi gis nañ yoon wu leer avec offre politique bi projet politique bi nga xam ne moom la coalition Gëm Sa Bopp proposé sénégalais sant yàlla ci constance bi ak cohérence bi nga xam ne depuis ñu nekk ci ñu ngi ci et loolu je crois sénégalais ñu ngi koy naw di leen xeexal saa buñ ko waree def pour que quand même conditions yi changé incha allah soulagement bi mu ngi commencé incha allah élection présidentielle parce que gëm na ne tey passation de service bi ce sera entre le président Macky Sall futur ex-président et le président nouveau élu Bougane Gueye Dany pour que ñu mën a soulager les populations parce que wax naa ko waxaat ko nous ne sommes pas des politiciens yoo xam dañuy def politique politicienne nous sommes d'abord des professionnels. tey lu ñu bëgg mooy que les policiers ont échoué depuis l'indépendance qu'on donne ce pays-là aux praticiens aux professionnels pour nous changer l'image écornée de notre pays.